أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñu jàkkaarloo ci seen chaîne YouTube bii di Leral Plus TV ñi nga am mbégte di jàkkaarloo ak yéen tey ngir indil leen benn thème bu am solo comme ni ñu ko baaxoo di def incha allah te parce que yéen di ko def vendredi bu nekk bu neexee yàlla. di rafetlu bu baax seeni commentaire ak topp gi ngeen di topp jotaay yi, amuñu seen fay. te nañu indi leen benn waxtaan bu am solo mu jëm ci wàllu société ak maanaam dund ci suñu diggante, ndax dañuy dund ci jamono boo xam ne yaakaar naa umpul kenn. jamono boo xam ne boo ubbee réseaux sociaux yi, boo taalee sa YouTube wala ngay déglu sa rajo wala ngay seetaan sa télé, la ëpp ci la ngay gis mooy ay kàddu yoo xam ne day jëm ci noonoo ak sorewante ak loo xam ne day indi bañante. te loolu yaakaar naa nekkul loo xam ne mooy cosaanu mbir yi. cosaanu mbir yi mooy yàlla daf ñoo bind ñu nekk benn, mu daal di koy programme def ko ay famille ak ay peuple ak ay nation ngir ñu mën a xamante di jëflante. ko cosaanu mbir yi mooy jëflante ci jàmm ak ci salaam, waaye nekkul ci noono wala ci xiiroo wala ci ŋaayoo. noonu nag maanaam lu naturel la, loo xam ne fi lañ ko fekk, ndax doomu aadama fii ak yaa ngi nekk ca la nga war a nekk rek du ñàkk ñoo xam ne loola mën na leen a bañ a neex, muy jur fiiraange, muy jur keñaan. yooyu nag mooy indi noonoo ak bañante. ndax képp koo xam ne yaa ngi avancé wala yaa ngi jëm kanam, lay tegtale ne yaa ngi ci yoon wi mooy nga gis ay nit ñu taxaw ne lii du fi amee, wala nga gis ay nit ñuy jëf-jëf yoo xam ne daal dana tey sa xel ci nit ñi ndax bëgg nañ la wala bëgguñu la. pour wax la ne rek loolu lu naturel la, loo xam ne lu war a mën a am la. waaye nag jullit kenn sant ko muy créer boppam ay noon ne force dama war a am noon. fekk nit koo xam ne noonoowu la, defu la, waxu la, nga ne kii sama noon la par force di jëflanteeg moom comme ni ngay jëflanteeg sa noon. wala sax nga dem ci ba jàpp ne ñëpp say noon lañ. koo xam ne dafa jàpp ne ñëpp ay noonam lañ, kenn bugg ko, kooku moom moo am problème, moom ci boppam mooy noonu boppam. waaw kooku lu mat a bàyyi xel la, ndax su boobaa yow sa conscience baaxul, sa damir normalul. parce que damir bu normalul mooy sa xol baaxul. xol boobu nag yow mooy mujjee nekk sa noon. waaw bon bon ya ca nekk moo tax koo gis rek jàppee ko sa noon su boobaa. te loolu maanaam nekkul loo xam ne moo lay jëmale kanam, ndax doo amati sax jotu nekk ci sa bopp wala di xalaat lu la jëmale kanam. say waxtaan ak say jëf ak say wax ak say démarche ak yëpp ci loolu lay focaliser wu, te su boobaa doo nekkati ci sa bopp. kon daal safaanu loolu mooy nit ki jàpp ne gaa mënumaa ñàkk ay noon, waaye tamit nag dama war a concentré wu ci loo xam ne samay responsabilité la ak loo xam ne daf may avancé loo. nit ki noonu tamit lépp loo xam ne important na rek nga nekk ci, bañ a bàyyi xel na sax noonu am na. waaw ndax boo nekkee ci li nga war a nekk rek toujours yaa ngi xalaat lu lay génne ci dund bi, lu lay jëmale kanam. bu dee kuy jàng nga nan ngay def ba réussir ca njàng ma, bu dee kuy liggéey nan laay def ba réussir ca liggéey ba. nit ki noonu tamit nan laay def ba taxawal samay projet, nan laay def ba réussir ko. ki nga xam ne toujours moom saa bu xëyee rek la muy njëkk a xalaat mooy nan lay def ba egg fa mu bëgg a egg, nan lay def ba jege yàlla, nan lay def ba egg ci yàlla. ndax dañ koy faral di fàtte, réussite bi gën a mag mooy fexe ba nekk xaritu yàlla. boo paree nag sa àdduna tamit bu ko fàtte, wala tansa nasibaka mina dunya. alquran moo ko wax, bul fàtte sa cër ci àdduna. nga xalaat nan ngay def ba réussir ci àdduna bi, ndax jamono bii nag loo am yàlla te amoo àdduna, amoo alal, day mel ni amoo dara. kon loolu jullit da ko war a boole nag ci programme am, ci li nga xam ne maanaam daf koy sóoraale. saa su xëyee di xalaat nan laa def ba réussir dund bi, nan laa def ba xaritoo sama borom,
niki noonu danañ def émission boo xam ne ci juróom-ñaari ponk yi nga xam ne julli ci la mën a sukkandiku ba réussir àddunaam réussir àllaaxiraam incha allah. waaye kon bu fekkee yow loolu mooy nekk sa mbir ak nan ngay defee ba journée bi doo ci perdre benn minute bu nekk rek mu nekk nga mu nekk njëriñ ci yow nga bañ a sànq sa temps ci bés bi su boobaa yow sax da ngay fàtte ne est-ce que noonu amati na parce que su boobaa yow mi nekk ci loolu képp ku lay noonu moom mooy tardel boppam parce que yow taluloo ko waaw yow taluloo ko yaa nga ca la nga war a nekk fekk saa kon kooku lu mat a bàyyi xel la kon wax nañ la ci commencement bi ne cosaanu mbir yi mooy nekk benn bokk na ci xéewal yi nga xam ne yàlla xéewale nañu ko mooy ñu nekk ay jullit te jullit nag lan moo ko war mooy soppante nekk benn ba muy wax ak waa ansaar pour ñu nekk benn waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu na ngeen mooy ci buumu yàlla bi yéen ñëpp nekk benn te bu leen tàqalikoo waaw na ngeen fàttaliku xéewal gi nga xam ne yàlla def na ko ci yéen waskuru nimatullahi alaykum id kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum na ngeen fàttaliku xéewal gi nga xam ne yàlla defal na leen ko ba ngeen xamee ne da ngeen a nekkoon ay noon di xeex ci diggante aws ak xasraj lislaam ñëw benn la leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam tuddee leen ansaar mooy ñi nga xam ne ñooy woy dimbale lislaam ñooy dimbale yonent bi yàlla def leen ngeen tàppaloo seen xol yi nekk benn xeex amatul jàmm am kon loolu bokk na ci xéewal yàlla yoo xam ne dañ ko war a sàmm jàmm nag dañ koy suuxat comme ni ñuy suuxatee garab goo jëmba sa kër di ko arrosé chaque jour ngir mu màgg jàmm tamit noonu lañ koy arrosé ngir mu màgg waaye boo ko bàyyee rek garab ga day lax te bu laxee lan moo ci topp wow su woowee nga ñàkk garab kon jàmm dañ koy suuxat mooy tax xéewal googu mën a continuer ci ñun ba tax na sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bëggante ak soppante da cee aj lan ponk gëm yàlla waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen du ngeen dugg aljana lu dul ngeen gëm yàlla waaye du ngeen gëm yàlla nag gëm yàlla gu tax ñu naan gëm yàlla lu dul ne da ngeen soppante laa tadxulul jannata xatta tu'minu walan tu'minu xatta taxaabu lan la jëfandikoo foofu mooy du ngeen gëm yàlla mukk lan bu ko arab waxee rek mooy loola du am ba mukk lu dul ne da ngeen a soppante ak wax na ci beneen xadis ne tahaadu taxaabu na ngeen di joxante kado ndax ngeen soppante kon loolu lu mat a bàyyi xel la bokk na ci loolu tamit kon loolu lu mat a bàyyi xel la ne bokk na ci xéewal yàlla def ñu benn waaye xéewal googu nag ñun ñoo ko war a sàmm hakaza sinon rek su boobaa maanaam ñu ñàkk ko te noonu moo koy waral noonu nag bokk na ci li koy waral mooy ñaaw njort ci sa mbokk jullit ñaaw njort ci moom koo xam ne dangaa war a rafet njort ci moom nga ñaaw njort ci moom loolu baaxul inna ba'da zanni ismun wala tajassasu nee na lenn ci njortu bàkkaar la waxul bu leen ñaaw njortu carrément waaye def na lenn ci njortu bàkkaar la waaw ndax seytaan da ciy jaar ngir féewale ñu ngir dugal noonu suñ diggante xam naa sax danañ ñëw ci ñeenti maanaam doomu aadama noon yi nga xam ne ñoom la am te war leen a moytu nga xam ne ñooñ kese ñooy noonam waaw ndax ne képp ku nekk noonam rek képp koo jàppee sa noon rek ñooñu ñoo tax waaw foofu lañ lay jaar danañ ci ñëw incha allah kon loolu la lu mat a bàyyi xel la maanaam bañ a ñaaw njortu ci mbokki jullit yi bañ tamit di espionner nit ñi di xool di def ca jassus taxassus baax na koo xam ne dañ la dénk mbir nga bëgg a xam mbir mi noo koy doxalee di xam maanaam nit ñi lan mooy seeni xalaat ci suuf ak lan mooy seeni jëf waaye nga jublu ca defar kooku baax waaye te jassus nag mooy di espionner nit di xool di yebal ay nit ñu koy agent secret wala yow ci sa bopp ngay agent secret pour xam nit ki fan ngay jaar pour mën koo yàqal wala fan ngay jaar pour mën koo not parce que yow jàppee nga ko noonu donte du sa noon sax ngay def maanaam ay pexe pour yàqal ko pour xam ay point faiblesse am ngir xam fan nga koy jaar pour mën koo détruire kooku la ñuy tuddee te jassus kooku nag baaxul l'islam daf ko ŋàññi kon lépp loo xam ne day indi noonoo wala day indi maanaam sikk sàkk ci xelu sa mbokku jullit bi ngay jëflanteel kooku l'islam daf koy dàq kon rafet njort lu baax a baax la waaye nag bu mu ëpp rawatina ci biir jamono moo tax benn waykat waxoon ne wa xusnu zannika fil ayyaami mu'jizatun waaw nee na rafet njort gi ngay rafet te mu ëpp nee na kooku dalay jural maanaam mu'jiza mooy lot incapacité la lay jural ndax nit ñi jëflante bi toll na foo xam ne koy jëflanteeg rek bi maanaa na nga am réserve ci moom
kooku lu mat a bàyyi xel la. kon daal loolu lañ doon lay taayalee waxtaan wi waaye nag li ko tax a jóg dëgg mooy bàyyiloo xel suñu bopp ne kon waruñoo créer suñu bopp ay noon ndax jamono bi boo xoolee ci statut yi loolu ngay gis foo xool noonoo rek gaaruwaa rawante bi fii ba dem na sax ba léeg-léeg sax yow mi nekk ci réseaux sociaux yi bëgg a dugal loo xam ne pour jàngale kese la doo ko sax mën a dugal ndax dalay wóor ne boo ko dugalee dana am ko yaakaar ne lii gaaruwaale la wala lenn fekk sax ka ko wax moom xamula dégg nga xamul ka nga xam ne tamit moo yaakaar ne moom ngay waxal. kon kooku lu mat a bàyyi xel la. jamono boo demee ba egg ci moytu foofu nag mooy jamono bi lëj na, jamono bi rëb na. ndax nit ki moom jàmm yaa koy may sa bopp. pour nga am paix intérieure nag il faut am yoo xam ne nag danga koy bàyyi xel ci sa bopp. waaw paix intérieure nit ki yaa koy may sa bopp, noppal sa bopp ci lu bëri. waaw concentré wu ci la nga war a concentré wu sa diggante ak sa borom ak sa mbiru àdduna ku ko def yaakaar naa yu bëri waratulaa sonal. waaw donte nag moom àdduna moom laa raaxata minan naas la dégg nga la wala raaxata minan naas la salaamata fi dunia wala raaxata minan naas yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. nee na àdduna amul noppalu, nit ñi tamit kenn mun a amul jàmm, maanaam kenn munta mucc boo muccee ci lii yaa ngi ci la ca des. waaye tamit wala salaamata minan naas wala raaxata minan naas, nit ñi kenn munta am jàmm ci ñoom ndax loo def ñu wax, boo defee ñu wax, boo deful ñu wax. kon kooku lu mat a bàyyi xel la. waaye teewul nag yow jàmm ji comme ni ñu ko waxee rek yaa ko mën a may sa bopp. mën nga soppi sa dund def ko muy aljanna au lieu que ngay soppi sa dund di ko def muy jaxiim. soppi ko muy def jaxiim nag mooy nga concentré wu ci ay bañante, ay teesante, ay gaaruwaalewante, ay xuloo, ay détail. kooku mat na bàyyi xel trop. ku yëkkati loxoom rek nga yaakaar ne ci sa kaw la jëm si, ñaaw njort ci ñëpp. donte àdduna moom bu fekkee nit ku baax nga mën nañ la wor, mën nañ la yàqal lu ne, waaye loolu du la yokk lu dul expérience ci sa dund, du la yokk lu dul nga gën a xam naka fan ngay teg sa tànk. loolu ay leçon la yoo xam ne yàlla daf la koy jox ndax daf laa bëgg moo tax. ndax yàlla ku mu bëggul doo am problème yu ni mel. kon kooku lu mat a bàyyi xel waaye tekkiwul na ne koo gisati rek teg ko muy sa noon bëgg a jàppee nit ñëpp def leen ci benn saaku. kooku su boobaa moo lay yóbbu ci ñaaw njort te su boobaa doo mës a am jàmm mukk. hakaza kon loolu lu mat a bàyyi xel. niki noonu tamit moo taxoon ñu consacré émission bi deuxième partie bi ci wax la lan mooy ay màndarga yoo xam ne boo ko gisee ci nit rek xamal ne kii dafa fiir wala dafa iñaan wala am na loo xam ne dencal na la ko wala am na loo xam ne yéenewula ko. ndax ku nekk it war ngaa moytu na alquran boo gisee moytuloo nañu suñuy noon. julli nag noonam bu njëkk ci noonam mooy bakkanam. sa bakkan boo ko toppee ak ay bànneexam lu mu la digal nga def su boobaa safara la jëme. sa noon dëgg la, sa noon piir la. nit ki bu fekkee lu la neex rek moo war a am, lu safaanu sa xalaat wërta am, loo xalaat rek moo war a am, ku wuuteeg yow xalaat sa noon la. kooku yaa ngi ci lu neex sa bakkan. yaa ngi maanaam dundal sa noon bii di bakkan, kenn la ci say noon. nit ki bu fekkee aussi lu neex ci sa bakkan rek nga def, aayaloo dara moo xam xaraam na wala dagan ci lekk wala ci naan wala ci jëf wala ci jëflante, su boobaa tamit kooku yaa ngi topp sa bànneexu bakkan, kenn la ci say noon. ñaareelu noon bi mooy bëgg àdduna mooy lépp lu la àdduna laaj rek nga jox ko ba fàtte sa boroom. àdduna bi fi la ñuy dund, mënuñoo ñàkk toppatoo suñu bopp, mënuñoo ñàkk def li mu laaj. waaye bëgg àdduna gi tax ñu naan bëgg àdduna mooy muy sa lépp, sa xalaat ak sa lépp. bu la jaralee yàq nit nga yàq ko ci ay wax wala ci ay jëf, donte la ngay wax sax du dëgg waaye ay sos la. bu la jaralee rey nit nga def ko, bu la jaralee dégg nga faagaagal nit nga def ko. kooku mooy bëgg àdduna. kooku ku koy def nitu àdduna piir nga. kooku su boobaa yaa ngi dundal sa noon bii di àdduna. beneen bi mooy seytaane suñu noon la, iblis. moo tax waykat bi ne iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa ya rabbi anta ala alxalaasi jadir. iblis mooy suñu noon bu mën a gën a mag. inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa. yàlla moo ne ci alquran seytaane seen noon la, na ngeen ko jàppee muy seen noon. depuis moom ak aadama ba aadama amee ngëneel bu mu amul te yàlla moo ko xamaloon loo xam ne xamalu ko mooy moom iblis,
ne sujootal leen ko mu ne di ko sujootal fa la noonoo commencé. yàlla may ko nag mu nar fee dund ba keroog yowmal qiyaama. donte sax am na jaam yoo xam ne yàlla moo leen teg loxo mooy ñi nga xam ne dañuy sellal di def effort ngir jege yàlla ngir jaamu yàlla, ñooñu iblis mënalu leen dara. waaye jàppal ne fii ak buftu di wal moom du mos a naagu ci yow. ki nga xam ne moom la gën a jekku nag mooy ki yaakaar ne moom seytaane mënalu ko dara. boo demee ba yaakaar ne seytaane mënalu la dara nag foofu la la jekkoo te yëgoo ko. moo tax jullit toujours dafa war di ragal di moytu, waaw di xool di xisaab boppam ba xam dégg nga li seytaane bëgg moom mi ngi koy def wala nekku ci, est-ce que mi ngi ci li yàlla bëgg wala mi ngi wuuteeg ndigalu yàlla. kooku jullit bu nekk war na di ko bàyyi xel. waaye sama genre bu ñu déggee waaraate sax yaakaar ne waru leen a concerné. bu ñu déggee aaya buy wax ci wàllu comportement wala ci jikko ñu askane ko nit wala que ñoom ñu seetaa seen bopp. alors que dangaa war a commencer sa bopp fa tuuba liman shaghalahu aybuhu an uyubi nnaas. maanaam texe ñeel na ki nga xam ne dafa ay ayibam ay sikkam ñoo ko doy sëkk walis muy gëstu ayibu nit ñi wala sikku nit ñi. waaw kooku lu mat a bàyyi xel la. am jot weesuwul foo toll rek ngay xool sikku nit ngir xool noo ko mën a faagaagale wala noo ko mën a daanele. kooku nag iblis moo koy def ci ñun ci suñu xol, bañante bi moo koy def suñu xol ak kiñaan geeg yépp ngir maanaam moom mu am li mu bëgg mu am ñoo xam ne moom dana ànd ak ñoom ca safara. kooku lu mat a bàyyi xel la. kon noonu bu njëkk bi mooy bakkan ak bànneexam. am na ñu ko def ñaar waaye benn la rek, ndax bànneexu bakkan mooy laaj bànneex yi nga jox ko. kon muy ñaari noonu, ki ci topp mooy iblis, ki ci topp mooy bëgg àdduna. kon ñeenti noonu yooyu doomu aadama boo concentré woo ci xeex ak ñoom ngir jege sa borom, te boo jegee sa borom lépp loo bëgg ci àdduna rek mu wuy si la. ku ko weddi xoolal suñ kilifa diine yi, xoolal ku mel ni Sidil Haaji Malik radiyallahu anhu. tey jii boo demee Tiwaawoon njabootam lu ñu bëgg si rek mu fekk leen. lan moo ko may liggéeyal yàlla ak yonent bi, wuuteeg bakkanam ak ay bànneexam, wuuteeg seytaane. niki noonu ndax seytaane ay armam bokk na ci bakkan ak ay bànneexam. kooku lu mat a bàyyi xel la. fu mu mën a jaar rek ba xiirtal la ci loolu nga dëkk ci rek su boobaa moom fa lay jaar. waaw xëkk saa kooku mat na bàyyi xel. waaw ndax boo wuteeg moom rek su boobaa loolu moo lay jëlal nguur goo xam ne du jeex. nitu yàlla yi ngi fiy dégg yépp ñu leen di roy nga xam ne teraanga yi fees fa dell, loolu moo leen ko may. kon yow itam boo góorgóorloo ñun tamit bu ñu góorgóorloo yàlla mën nañu ko may. ñu jàppee ñoon suñ noonu bàyyi suñ mbokki jullit yi ñuy noonoo ak suñ mbokki jege ñaale yi. kooku mën na bàyyi xel. waaye nag dafa nekk lu naturel, fiiraangi wala kiñaan wala yu mel noonu day nekk ci nit ñi toujours, donte wax nañ la sabab bi tax muy am. waaye nag ngay seetlu nag nit ñi xam ñi nga xam ne danga leen moytu, ndax ni mu amee seytaane ci jinne yi noonu la amee seytaane ci nit ñi. léegi seytaane nit ñi nag ñoom ñooy fiir, ñoom ñooy yàq. kon mandarga yi boo ko gisee ci nit xamal ne kooku daf la fiire, dafa am jalousie ci yow. bi njëkk bi mooy ki nga xam ne toujours day diingat, du mos a wax waaw, moom déedéet rek lay wax. waaw moom loo def donte baax na sax da cay gëmmu bëtam, waaye say ayib ci lay focaliser wu ak say sikk. waaw loo wax mu ne du noonu, di la jéem a wàññi ay wàññi yu sew yooyu wala yu mel noonu. loolu ci koo ko gisee xamal ne kooku sa noonu la. boo defee lu baax sax moom dana ko xoolaat ko xool pour rek gis lu mu ca diingat. bu ci gisee lu ndaw lu mu diingat moom lu baax yow loolu yëpp du ko wax, waaye lam ci gis pour diingat ko rek loolu lay wax. kooku loolu ku koy def ku nekk xamal ne kooku yéene wala jàmm, xamal ne daf la fiire. bu ñaareel bi mooy nit koo xam ne daf lay jéem a limité. maanaam buggul nga egg ci benn dayo bi. bu fekkee nit ku am ambition nga, booy waxtaan ak moom ci say ambition mu lay jéem a limité, di la jéem a téye naan la lii de jarul def, wala lii de fii de sopp rek moo tax nga nekk fa, wala yu mel noonu, wala lii egg goo fa, wala dañoo dégg nga dangaa nàngam wala nàngam yooyu, di la jéem a limité daal ci lu bari. kooku su boobaa xamal na kii maanaam daf la fiire, daf la iñaane wala li ñuy wax envier. ñetteel bi mooy ki nga xam ne saa bu gisee sa réussite xam na ne lii réussite bu baax la, benn mu noppi ca bañ koo wax, wala sax mu jéem di ko sabooti ne nangam rek moo tax nga am ko. lii de yomb na, waaye contexte bi mu tombeel, waaye bu tombee woon rek contexte sàngam yow mën nga koo sax bañ a am. wala yu mel noonu daal. waaw nga sol yére bu rafet mu ne yére bi de rafet na, waaye tissu bi tissu sàngam la, tissu bi amul valeur, ñaw bi rek moo rafet. wala yére bi de tissu bi am na valeur waaye nangam. waaw
waxuñ nag képp ku koy def rek daf la iñaan wala daf la fiire. Nit mën na ko def fekk maanaam maanaam lu baax la ca jublu, intention bu baax la ca am. Critique bu positif aussi am na, critique bu positif am na, waaye nit ki dana xàmmee bu positif bi ak bu négatif bi. bu ñeenteel bi mooy koo xam ne maanaam boo nekkee ci échec, loo échec rek da cay bëgg, day bëgg lool ci say échec, wala sax mu yàkkamti lool nga échec ci benn affaire. waaw nga yàkkamti lool nga échec ci benn affaire, wala boo nekkee ci problème mu ciy kontaan. waaw mel ni daf la ko yéene. kooku foo ko gisee xamal ne kooku du sa soppe. bu juróomeel bi mooy koo xam ne xëy na sax yow xamoo ne daf la bañ, ngay sàkku ci moom ay conseil yoo xam ne day niir lu baax mais fekk du lu baax. boo ko toppee ci pax la lay dugal, ci conseil yu bon rek la lay jox. am na sama benn waaye ku baax koo xam ne inspiré na ma lu bari ci wàllu développement personnel, mu mos di ma nettali ku mu doon liggéeyal, boo xam ne moom saa bu defaan rapport wala projet bu mu waroon bind ci société ba ñuy liggéeyee, bu ñëwee day xool la ci gën a baax mu dindi ko. mu xool yi nga xam ne daal yu yemambaay la wala yoo xam ne sax baaxul, mu daal ne ko yii moo baax. fekk boobu moom amagul expérience benn bi, waaye ba mu demee ba seetlu loolu dafa arrêté di ko demander ay conseils. ku mel noonu da ngay arrêté di ko demander ay conseils, parce que ci pax la lay dugal. bokk na ci ñi ñuy tuddee pervers narcissique. beneen bi mooy koo xam ne toujours daf lay bàyyi xel, li ñu doon wax te jassus sànq, daf lay bàyyi xel sa moindre action, sa moindre geste yi da koy bàyyi xel ngir rek xool sa faux pas ngir mën laa yàqal. kooku lu mat a bàyyi xel la. kon juróom benn yi te sax ëpp na ko, moom lañu résumé ci maanaam loo xam ne day tegtale ne fiiraange la. yow ci sa bopp boo ko seetloo ci sa bopp nga di ko def nit, xamal ne dangaa fiire nit kooku. waaye tamit boo seetloo nit di la ko def, xamal ne nit kooku daf la fiire. bu njëkk mooy koo xam ne toujours day critiquer, wala sax boo toogee muy wax ci yow lu rafet di la wan ne yow la, waaye bu la wanee ginnaaw mu di la critiquer, di wax ci yow safaan, te léeg-léeg loolu tax ba dugg sa nopp. ñaareel bi mooy koo xam ne daf lay jéem a limiter, di limiter say pas, di limiter say avancement. kooku donte sa chef la ci entreprise ba nga nekk, wala sa chef la ci liggéey ba ngeen seq, kooku su boobaa na nga ko moytu. ñetteel bi mooy ki nga xam ne maanaam ay réaction yu négatif rek lay am ci say réussite. maanaam réussite yi ngay am moom neexu ko, saa boo amee réussite dana ko jéem a saboter wala mu taqal ko suuf, kooku na nga ko moytu. ki nga xam ne saa boo nekkee ci problème wala boo échecgee dara da ci am mbégte mu rëy a rëy. juróomeel bi mooy ki nga xam ne tamit dalay jox ay conseils yoo xam ne baaxul. juróom-benneel bi mooy ki nga xam ne aussi toujours dalay surveiller, di la espionner, di la seetlu ngir mën a am lu mu téye ci yow. ñii booy moytu nang leen moytu, xam ne ay shayatinul insi lañ, maanaam ay seytaan yoo xam ne dañoo nekk ci biir nit ñi lañ. seytaan ñoo xam ne maanaam ay représentant seytaane lañ ci biir nit ñi. ndax képp kuy noonu sa mbokku jullit ba mu jaral la yenn yi rek, xamal ne yow nekkatoo nit, seytaane nga. te seytaane mooy suñu noon, bànneexu bakkan mooy suñu noon, àdduna bëgg àdduna gu ëpp mooy suñu noon. kon yàlla ñuy musal ci suñu noon yooyu, comme ni ko woykat bi wooyee yaa rabbi anta alal xalaasi jadir. yow mi nga xam ne ku mucc yaa ko muccal, yàlla nag ñu musal. yàlla na nga musal mboolem koo xam ne tamit yaa ngi seetaan chaîne bii di Leral Plus TV. ñu koy ñaan mu bës abonné, boo abonné yàlla na nga bokk ci yàlla muccal. bës bouton j'aime bi bokk na ci li ñuy yokk doole. di leen sant, di leen gërëm, di leen jox di daje ci beneen vidéo. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.